waaw mu ni dee leen wattu seeni xol mooy cër bi gën a bari xatar ak i ay xatar mooy danger waaw ay mooy musiba rek waaw nee na xol moom dee leen ko wattu moom it ndax nee na yonent bi nee na sunu borom du xool seeni melo ak seeni yaram seeni xol lay xool kon xol mooy barab bi yàlla subhanahu wa taala di xool waaw mooy moteur bi daal mooy noyau dur waaw mooy centre mooy xol mooy centralu membre corps yëpp maanaam l'ensemble du corps xol mooy secteur bi nga xam ne mooy kii bi mooy centre bi bu leen nekk di defar seeni yaram di ko raxas di ko setal ngir bañ ku ci gis ab ayib wala sobe ba noppi di bàyyi seeni xol ni yaram yi di ngay setale yaram yi noonu la xol bi war a selle te xol bi li koy sell nag mooy turu yàlla moo tax mu ne wazkurullaha fi ayamin ma'dudat waaw dee leen yittewoo defar xol yi ndax fi la sunu borom di xool dee leen ko setal ci mbooleem taq-taq yi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nee na am na membre corps dog wu nekk ci yaram wi bu yiwee lépp yiwu bu yàqoo lépp yàqoo te loolu mooy xol ngeen war koo yittewoo